ci appel yi wa ngeen dimbal ma rek ci appel yi mour yaay animé ci bir ay wali ci bir da ngay gis la le han da ngay gis la le ñoo jom ñu ñu da ngay gis la le ñoo dañu jom bi ñu dañu jom ñun li ay nit la wax dañu jom bi ñun dañu jom ay jëna ngeen ku sel ke njabot njabot na de han njabot na de lay na de ma sha Allah bañ bañ nam ku sel ke njabot am na la ci kanam yaay animé mo yaay animé de amo yaay animé la wax de ñu ko jaxata la ñu am ba ci bir